أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا أهل الدار الأرقم، assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki kër gi, seen soppe Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala. yàlla nanu yàlla defal tawfiq ak taysir ak najaa. kon kóllëre goo nga xam ne moom la yàlla waxoon ak banu Israil, di leen junju dikku Seydina Muhammad, di leen bu dikkee da ngeen ko gëm, na ngeen ko dimbali. tontu li mooy bu ngeen ko fekk ci jamono. waaw, yàlla ni leen ndax nangu ngeen, ñu ni waaw. jàpp ko la rek yàlla googu. bañ ko defee nag moo tax yàlla ne aqrartum, ñu tàmbali aqrartum, ndax saxal ngeen loolu ko la rek nangu ngeen. waxastum ngeen jàpp ala salikum ci seen loolu isri ko sama kolëre. xaala ñu ne aqrar naa saxal nanu loolu. xaala bur yàlla ni fasado seede leen ni ala anfusikum seen bopp waat baaxikum ak ñi leen topp. waa naa man yàlla maakum ànd maag yéen mina shahidina bokk ci way seede ñi aleykum ci yéen wa alayhim ak ci ñoom. fa man tawalla képp ku dëdd bada salika ginnaaw kolëre googu ngeen fasanteeg man, fa ulaahika yooye gaay umu ñoom alfaasixoona way génni topp lañu, ay saay-saay lañu. bur yàlla nee na afa xayrallaahi, ndax ludul diine yàlla ji yàbxoona la ñuy sàkkoo. waaw, wala tabxuuna ngeen di sàkku. wala ñeel ko moom yàlla aslama womatuna jébbalu na man fi samawaati ñu nekk ci asamaan juróom-ñaar wala rek suufi juróom-ñaar taw an ci coobare bilaay bàyyi ci loolu bañ, wa kërhan ak ci force ci jaasi. dégg nga ak jàkkaarloog la leen cey dikkal, wa ilayhi ci moom tur joxoona leef leen di delloo. wal waxal yow Muhammad, amana gëm nanu billahi ci yàlla, wa ma unsila ak li ñu wàcce alayna ci nun, wa ma unsila ak li nga xam wàcceef na ko ala ibrahim ci ibrahima wa ismaila wa isaaxa wa yaxuba ak yaxub wala asbaati ak doomi yaxuba ya muy sët ya di sëti ibrahim. wa ma utiya ak li nga xam joxoon nañ ko Muusa muy tawraat, wa Isa ak Isa muy injil, wa nabiyuna ak yonent yi min rabbi mi tukkee ci seen borom. laa nu farriqu dunu teqalee bayna ahadin diggante kenn minum ci ñoom, bi tasdiixi ci dëggalal ñenn ak weddi ñenn. déedéet, mboolem lu jóge ci yàlla rek gëm nañ ko. wanaanu nun loxo ñeel ko muslimoona way wommatu lanu, way sellal lanu ci jaamu ñeel yàlla. nee na war na sala wàcc na fi manir tadda ci ñi nga xam ne murtat nañu, wala yeexa bil kufaar daal di dabi yéegi ca yéefare. yàlla ni képp ku murtat, wa man yabtaxi képp ku sàkku xeyral islaami lu dul islaam diinan muy diina, lu mu yëngu ak lu mu rëy rëy, falan yuqbala deful nangul mukk minhu ci moom. dégg nga loolee mu nekk wow moom fi laaxira ci àlaxira minal xaasirin mi ngi bokk ci way perte ñi. waaye ñu ne nag bu fekkee ne ki murtat dellu siwaat na ci lislaam, waaye ba mu daata murtat fekkoon na ajoon na aj googa nag ñi daal moom du ko baamu. bur yàlla ne kayfa kawteef, kayfa yaadi kawteef maanaam naka lay gindee, maanaam du jubal du gindi mukk allahu yàlla xaw ma nit ñoo xam ne kafaroo weddi war nañ baada imaanim seen ginnaaw gëm, wa shahidu te ñu seede nee na ni anna rasula na ko yonent bi aqun aji dëggu la. wa jaahum tam dikke leen albayinaatu la yuy leer ya. wallahu ya bur yàlla hadi du jubal mukk du gindi alxawma nit ñi xam ne saalimina way tooñ lañu, way wedd ñi yàlla la. ulaahika yooyu gaay ñooñu murtat jasaahum seenu pay anna alim naka war na ci seen kaw laxnatullahi rabbum yàlla
wal malaayikati ak malaaka yi wa naasi ak nit ñi añ may na mboole seen xaale diina mbir mi ñooy béel fiha ci moom rëbb ma dañ ca sax dàkk laa yu xafafu deful woyefal an hum ci ñoom ala sa mbugal ga wala hum déet ñoom yun soroon nañu di leen yeexe déedéet illa la seen lulu ñi nga xam ne taaboo tuub nañu min baadi saalika ginnaaw loolu waas lahoo te ñu yewenal seen jëf fa inna allaha naka bur yàlla xafaru njëgalaa kon la rahimun aji yërëm la nee na wàcc na ci yahuud yi waaw nasra fil yahud wàcc na ci yahuud yi inna la si naka ñi nga xam kafaro weddi nañu bi isa baada imaanim ginnaaw bi seenu gëm isa imaanim ginnaaw seenu gëm bi Muusa su ma daado topp ñu dolli kufran weddege ji Muhammad ñooñu day lan tuqbala deful nangol mukk tawbatum seen tuub isa xar-xaroo wa maatoo kufaaran bu ñu demee ba nekk ci xer-xerle dee di ay yéefar bu ñu tuubee balaa lool nag yàlla baal leen walaayka yooyu gaay ñoom addaaluuna ñooy way réer ñi inna la seen kafir naka ñu weddi wa maatoo ñu dee woo mbir moom ñoom kufaaru ñooy yooyu weddi falan yuqbala deful nangul mukk min aadim ci kenn ci ñoom melu ardi kem li fel su fees del suuf ne saaban ci or wala iftadaa donte day jotoo sax bii ci moom képp ku weddi yàlla ba dee ci sa weddi yàlla nee na loo mën a def ci àdduna des la ko nangul àdduna bépp boo ko sarse woon or ba mu fees dell boo ko jotoo yàlla bëggul safara la la jëme waaw ulaayka yooyu gaay loom ñe la sa mbugal alimun nee na guddaa ji metti yàlla nañ ci yàlla musal ulaayka asaabun alim boo yàlla ne nee na wa maa lahum de di leen ñeel min naasirina ci way dimbalee suñu borom nee na ci isbu lantanaa lool birra ngeen xam ne nag kon bii mooy juróom-ñetteelu bind ci sooratu Aali Imran waaw pour yàlla ne lantanaa lool birra du ngeen mën a am mukk nee na ak mbaax yoolub topp yàlla atatun fi ko mbete ngeen dépensé mi ma tooñ bi na ci li ngeen bëgg ci alal yi lépp looy joxe fekk yàlla subhanahu wa taala nga ca nam mu fay la da ngay joxe li ngeen bëgg bu dee yére mooy la ngay sol bu dee lekk mooy la nga yekk ci cin la wala ndabal dënale nga yekk ko ci waaye doo bàyyi ba desal mu des njamu mbaam nga ne nanga ko sarxe bu dee yére doo joxe li nga xam ne mooy ngàll mi sàkket yére ba nga xam ne solatoo ko nga xam ne day xatal portemanteau beeg armoire bi nga ne yaa ngi koy sarxe kooko doo ci am tuyaaba lépp looy joxe daal day fekk nga joxe li nga bëgg wa maa tunfiqoo lépp lu ngeen dépensé nee na min sayin ci dara fi inna allah nag bur yàlla bi alimun xamaa kon la dina la ko fay de lépp loo joxe yàlla dina la ko fay de wàcc na ci yahut yi bi ñu ne Muhammad yow da nga wax ni yaa ngi ci diine Ibrahima ci diine Ibrahima nekkoon na koo xam ni daawul lekk yàpp gileem ak daawul naan soowma loolu ay caaxaan la de teel yàlla ne kullu taami bépp ñam kaan nekkoon na illan di aji dagan nee na li bànni israila ñeel bànni israila illa ma arama lu dul la nga xam ne aramaloon na ko israilu muy yaquba ala nafsi ci boppam moom dafa amoon li ñu wax nerf sciatique ñu ne ko nag yàpp gileem bu daf cee baaxul mu ne kon day bàyyi naa ko ba mu ko bàyyee nag mu daal di tane mu dootu ko lekk kon daal régime moo taxoon mu bàyyi ko waaye doon lu mu araamal te loolu kat min qabli an tunasal la jëkk ñu wàcce la tawraat wa salika loolu baada ibrahima ginnaaw ibrahima la woon walam tàkku nekkul woon ala ahdihi ci jamono yi ki nga xam ni jamono ibrahima ni ngeen ko tudde xul waxal faatoo indi leen bi tawreet ci tawreet fatlooha ngeen jàng ko liyeta bayyana ngir mu leer sit ko xawlikum seen dëggu wax du ngeen ko indi de in kuntum dem nekk ngeen saadixiina di way dëggal fa buhitoo ñu daal di gëlam ñu fot
walam yaatoo ba indi wuñ ko xaala taala yàlla ne fa man iftara képp koo xam ne duural na àlalahi ci yàlla alkasiba ay nar min baadi saalika ginnaaw feeñu lay wi ci araamal gi kat mi ngi nekkoon ci jamonoy Yaxooba du jamonoy Ibrahima foo daaxi ko yooyu gaa umu salimoona way tooñ lañu xul waxal sadaxa dëggal na laahu yàlla fi asa ci lii ka jëm yi ma axbara mu mel ni mboolem loo xam ne rek solo na ko fattabi'u topp leen millata Ibrahima diine Ibrahima latti ji nga xam ana alayha man Muhammad ci laa nekk anifan mu nekk diine ju sell judaa ji jeng jëm ci njub an kulli diinin wàllif diine yépp ila lislaam jëm ci diine lislaam wa ma kaana nekkul woon minal mushrikiina ci ñi bokkaale ak yàlla Ibrahima nekku ci woon wa nasala wàcc na la ma xaalu ba ñu ne xiblatuna sunu xibla xabla Ibrahima ji xabla xiblatikum moo jib seen xibla waaw inna awala baytin yàlla naka njaal bennum néeg waddiha boo xam tëral nañ ko ñu di ko jaamali naa si ñeel nit ñi ci suuf lalla si wallahi mooy ne xam mooy bi bàkkata mooy turu bàkka wa nga xam ne daal loosu kàccoor yi malaaka yi tawaxu malaaka yi da ko fa daan dagg di ko dóor di ko mokkal rub mooy turu bàkka wa waaw bàkkata am na foo xam nag màkka la alquran tudd waaw mooy ba ñu ko sancee ba ñu dem ba ca kanam waaw màkka la tudd màkka nag minal màkk yi mi ngi jóge ci al isaalatu dañal ga muy dañal ay bàkkaar yàlla di ci jéggal nit waaye fee nag bàkka nag dog ga muy dog li nga xam ni mooy ay loosi kàccoor yi ci seen bopp xoolal daraja ju waay mën a am buur nga jaraaf nga ministre nga roi nga lu mën a doon boo eggee fa kaaba ga daal sa daraja moom màkka dagg na ko mu daanu ci suuf ñëpp yem nee na te loolu te duxal binaahul malaykati xabla xalqi aadama la jëkk bindug aadama lañ ko fa noo woo dea baadahu ñu tëral ginnaaw ba al aqsa masjidul aqsa muy baytu muqaddas wa baynahuma arbaona sànn seen diggante nekk ñeen fukki at kon nag bu ngeen ne sunu xibla moom ak seen xibla loolu nekkul waxi dëgg kama fi addisi sahihayn wa fi addisi nekk na addisi annahu awalu ma sahara ala wajhil ardi li jëkk a feeñ ci kaw sahara ala wajhil ma li jëkk a feeñ ci kawam ndox inda xalqi samawaati wal ardi fa bindug asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar subdatun bayda dax bu weex la fa duxiyat nee na ñu tàllal ala rasul min taxtihi ca suufam mubarakan muy lu ñu barkeel mbir mu nekk lu ñu barkeel kon ndax booba moo nekkoon di kaaba ga ci kawam ndox xam nga ndox a jiitu gis nga yàlla naan sax wa kaana arsu alal ma wow doon ak njub lil aalamiina ñeel bindee fi bi yàlla bindee ndox dafa daal di bind safara ron ci biir ba bindee safara daal di bind ngelaw safara daal di ndox daal di bax ba mu furee ba dal suuf daal di taxaw nekk ñeenteelu élément allahu akbar fii nekk na ci ayatun ay kawtef bayinaatun yu leer nañ bokk na ca maqaama ibrahim taxawaay ibrahim xeer wi mu daan taxaw di tabax ismail di ko jottali muy tabax fa astara xadamaahu ba jeexetal na ñaari ndëggoom yi fii wa baqee mu des fa ilal aan ba léegi maa tatawuli samaan ànd ak yàggug jamono wa tatawuli ay di ak wëndelu loxo yi alay ca kawam dégg nga wami daa nekk na tatifil asanaat fuluk ay yiw fii ca kaaba ga ndax bis bu nekk téeméeri yërmande ak ñaar fukki yàlla dina ko fa wàcce juróom benn fukki ñi koy wër ñoo ko moom ñeen fukki ñi koy tawaafa ko moom ñaar fukki ñi toog di ko xool ñoo ko moom kaaba ga noonu la mel waana tayre naka njanaaw laa yaalu njanaaw du ko tiim mukk naaw du avion du daara bu dee picc sax xanaa jéema saafarawul ci lu ko dal mu jóg rek xaw a tiim miir yi gis nga foofu màkk gis nga ko li wër kaaba côté yooyu yëpp du li nga xam ne mooy vol yi déedéet màkka dara du ko tiim ci kaw ku weddi laajal abrahatal abasiide waaw
ndax dafa communiqué ak baytul muqaddas baytul maamoor ba ca kaw wa man daxaloo ku fa dugg kaan nekk na aminan di aji wóolu laa yutaarradu ilayhi duñu ko gaaral bi xatlin ci rey aw sulmi aw tooñ aw xeyri saalika lu dul lool wan daxaloo kaana aminan am na benn waay bu doon nattu loolu wa man daxaloo kaana aminan jooju mu daal di gis benn xar bu góor foofu mu ne ko yow de tey fii nga dikk góor song xar mi rek bëgg koo fitnaal daal di glissé rek tànk ba daal di damm kon wa man xataloo kaana am wa man daxaloo kaana aminan walillahi ñeel na yàlla am na droit àq bu rëy ala nas ci kaw nit ñi ajul ba te aji néeg ba waajibun bu dee aji war ci ñoom nit ku nekk war na la daal nga aji néeg ba man istata képp koo xam ne attan na ilayhi ci moom sabilan aw yoon ku fa demagul yàlla na la fa yàlla yóbbu ñun ñu fa demoon yàlla na nu yàlla nangul ca delloonu suñu aji yaa nekkoo ajoon yàlla na nekk ajjan mabruur gi nga xam ni dara du payam lu du aljanna yàlla na ko yàlla def yonent bi nag firee na ko kum ak man saadu wa raayilatu yóbbal ak waruwaay rawal hakim wa man kafara képp ku weddi billahi ci yàlla aw bi ma farada wala lim farataal min ajji weddi nga yàlla wala leen lu yàlla farataal ci aj wala ci diine lislaam ndax kufrul baadi weddi len ci li yàlla farataal yul xaqu dañ koy yéegale bi kufril kulli yi lenn lu yàlla farataal boo ko weddee dañu koy yéege ci weddi lépp dégg nga on kafara képp ku weddi fi inna allaha naka bur yàlla xani aji giijal la ku doy la da anil alamin walif binde fi nit ak jinne de ak seenu jaamu falul yàlla buñ ko jaamul nanguluñ ko yàlla du ko wàññi dara wal waxal yaa ahle kitaab yéen waa téere bi yahooti li ma takfuroona tax ngeen di weddi bi ayatillahi ji aaya yàlla yi mooy alquran fa inna allaha naka bur yàlla xaniyun anil alamin bi ayatillahi wala bur yàlla shahidun aji seede la alama taamaloona ci li ngeen jëf jaasikuma lii leen fay wal waxal yaa ahlal kitaab yéen waa téere bi yow tak nasaraan li ma tasu doona lu tax ngeen di mëdd lu tax ngeen di soppi an sabilillahi ci yoon yàlla muy diineem man amana ka gëm koo xam ne bu ngeen ko bàyyi woon ak boppam dana gëm yonent bi waaye ngeen soppi texte ba mu weddi ko ak nëbb ay meloom tab xoonaxa ngeen di sàkkul yoon wa iwe jën muy lu ñu jàngal léeg-léeg nga gis waa joo xam bu ñu ko bàyyi xelam dana gis lu baax bëgg ko topp ko waaye mu dajee ko waane mu di ko sikkalal ba mu bañ loola loolu mooy wa tab xoonaxa iwe jën dafay am toujours waaw day am toujours yan ci yàlla musul wantum yéen suhadaa ngeen di way seede alimoon ngeen xam ne bi ana diinal marda diina ji ñu gërëm alxayim ji jub wa diinul islaam mooy diinul islaam kama fi kitaabi ko nu nekk seen téere wamallahu déet yàlla bi xaafil di aji sàggan yàlla sàgganul ama tamaloon ci li ngeen di jëf ci kéefër bàyyiwu ko de ak wedd gi weenama yu axarukum da leen koy yeexe ilaa waxtikum ba ci seen waxtu rek li jaasikum mu fay leen ku tuubul dellu wa ginnaaw ba egg foofu rek subhanahu wa taala fay la sa jëf waaye ku tuub nag am nga sens waaw ku tuub rek yàlla fàtte sa démb wana sa la wàcc na la ma mara bam rombe baadu yahudi leent yahudi alal awsu wal xasraj giiru awsu ak xasraj xeex nañu daanaka loo xam ne mat na téeméeri at par génération benn yahud romb fa ku ñu wax Saaz ab rambaaj la faxaasuhu taallufuhum mu daal koy naqari ñii daal seenu tàppoo seenu miinante seenu bëggante dégga niñ jubaleeg bokk genn kilifa mu yonent yàlla Muhammad ci Medina loolu naqari ko mu daal di woo benn xale ginnaaw ba ñu nekk ñoom ci jaahiliya di beejoo ko xuloog lu nekk mu woo benn xale woyloo ko woy woo xam ni lu mel ni mbooy yi ñu def ci làmb yi bis boo xam yow mu baas lañ ko tudde woon
diggante Aws ak Xasraj ña gañe woon keroog benn la ci ñaari kuréel yooyu. ba mu ko defee nag xale bi fekk leen ci kippaaru yonent bi rek mu daal di woy yooya ba mu ko defee ñee ñu gañe woon daal di ne nay tey ñu gañe woon daal di ne buñ ca delluwaat nu defaat leneen ñu daal ne ay ca asila ngànnaay yi ñu dugg ci kër gi solu génn ci àll yi taxaw bëgg a xeexaat Jibril yàlla ni ko demal ni Muhammad musiba ngay am rambaaj boobu di yahud bi jaxase na njaboot yi démb yi nga xam ni ay yéefar la ñoon waaye tey ñu bokk genn kilifa muy Muhammad nekk ci lislaam ci la yàlla wàccee ni yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi gëm in tuti'u dem topp ngeen fariqan ab kuréel minal lazina ootul kitaaba ci njoxoon téere yarduukum daañ leen delloo baada imaanikum ginnaaw seenu gëm kaafiriin ngeen di weddi wa kayfa takfuruuna nag ngeen di weddee sax yàllay laaj istifhaamu ta'jiib la wa tawbiix wa antum yéen tutlaa defi jàng aleykum ci yéen ayatullahi ay yàlla yo fiikum nekk ci yéen seen biir rasuluhu ab yonantam wa man ya'tasim képp ku ngoy ku jàpp billahi ci yàlla faqad udiya gindeef na ko ila siraatin jëme ci yoon mustaqim wu daa jub xoj yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm ittaqullaha ragal leen yàlla aqat tuqaatihi dëgg-dëgg ragalam bi an yu taa ñuy topp wala yu sàcc duñu may wa yuskar ñuy sant fala yakfur nee na ne duñu weddi sakkar ñuy waaru fala yen sa ca duñu fàtte fa xaaloo ñu ni yaa rasulallah yow ki yàlla yónni wa man yaqwa ala haasa kan mu man lii ka am kartanam fa nusixa nee na ñu daal di koy man suuxal ci bi xawli ci waxam ji ne fattaqulaa ragal leen yàlla mastataatum ci lépp lu ngeen man ca booba matoon nañu lu war a mat fukki nit Abubakar Siddiq ca la Usmaan ibnu Affan ca la Usmaan ibnu Mas'uud ca la waaw ñoom daal ñu ne daal léegi daal lii ku ko man dangay dagg sa sàkkara nga xam ni ittee àdduna dootoo ko am nu taxoo julli rek taxoo koor sumi yére yi doot ne laal nebon doot no lekk yàpp doot noo itam am soxla ci jigéen waaw noonu daal la ñuy def muy fukki nit bi nga xam ne àqatu xaat yi wàcc na ñu ne ku ko man daal da ngay bàyyi lépp àdduna doo lekk yàpp doo nelaw guddi doo da ngay woorte doo dog sumi yére yi nga xam ne mooy yére àdduna yi sol yu woyof nekk ci diggante xeer yi ak xunt yi di jaamu yàlla ba kër ngay dee ci ngay mën a tàqoo la mat àqatu xaat yi waaye bi Jibril waxee yonti yàlla Muhammad lool mu dem ca kër Usmaan ibnu Mas'uud ne ko ànd sa jëkkër mu ne ko moom ak i moroomam dañuy dëppoo ci nangam ak nangam ak nangam mu ne ko bu la ko Usmaan waxee de xoolal ndaw si bëggut a weddi yonent bi te itam bëggut a weer jëkkëram bu la ko Usmaan waxee day wax na dëgg yonent fekk leen ci àll yow woo leen waar leen ni man sama bopp man ngeen di roy ci gënu leen maa ragal yàlla te damay lekk yàpp damay am ci soxla ci samay soxna damay naan lu neex damay nelaw di taxaw guddi di woor di dog yooyu yëpp dama koy def ci gënu leen maa ragal yàlla fa man raqibaan sunnati fa laysa minni ku sib sama sunna nag bokkoo ci man waaw ndax li ngeen bëgg a def bokkul ci sama diine ci la yàlla wàcce ittaqullaaha mastata'tum waaw ragal leen yàlla lu ngeen man rek seen kem kartan boo sa kartan jeexee takk rek wàcc ka waaw dégg nga ba mu ko defee nag ñooñu nga xam ne nag ñoo doon bëgg a xeex ci la yàlla wàcce yaa ayyuhal laziina aamanu yéen gaa yi gëm en tuti'u dem topp ngeen farixan ab kuréel mina llaziina uutul kitaab ñu joxoon téere yarduukum
daañ del delu baada imaanikum seen ginnaaw gëm kaafiriina nee na ngeen di way weddi waaw yardukum baada imaanikum kaafiriin wa kayfa takfuruna naka ngeen mën a weddee wantum yéen tutlaa ñuy jàng alaykum ci yéen ayatullahi aaya yàlla wa fiikum nekk ci yéen rasuluhu nee na ab yonent moo man yaxtasim ku ngoy billahi ci yàlla faat odiya géndeef na ko ila siraatil mustaqim ci yoon jub yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaay gëm ittaqullaa ragal leen yàlla haqqa tuqaatihi dëgg-dëgg ragalam waxoon naa ko léegi waaw kon ittaqullaa mastata'tum moo ko man soxal wala tamutunna bu leen dee mukk illaa wa antum lu dul yéen muslimoona ngeen di ay jullit fexe leen ba bala ngeen a dee rek nekk ay jullit de waatasimu yàlla ni jàpp leen bi hablillahi ci buumu yàlla gi jamian mboole seen waaw waaw ñooñu bëggoon ñooñu jaxase woon Aws ak Xasraj buñ bëgg a xeexee la yàlla wax aay bi kon ñun jullit yëpp ñu bokk ko wala tafarraqu bu leen teqali ko ginnaaw lislaam waskuro fàttaliku leen ni'matallahi xewali yàlla aleykum ci yéen Aws ak Xasraj iskuntum ba ngeen nekkee la jiitu lislaam aadaande ay noon fa àllafa mu tàppi moom yàlla bayna xuloobikum seen diggante xool ginnaaw ci lislaam faas baatum ba ngeen xëy ngeen mujj bi ni'mati ci xéewal lislaam ixwaana ndi ay mbokk fàttaliku leen lool wa kuntum ngeen nekkoon ala safa uhratin ci tuñum pax koosum pax mi ne naari ci safara dara jaarul seen digganteeg tàbbi ca dugg safara lu dul ngeen dee di ay yéefar daanaka xaw ngeen dugg safara faan xasakum mu xett li leen min ha ci gëm yàlla ca pax ma kasaalika naka noona yu bàyyi dana leer àlla yàlla kum ñeel ayaati ay kawtefu laalakum ndax lee yéen taxta doona nee na ngeen gindiku laalakum taxta doon kon yaa ahla daari la xaram seen leçon fii la yem juróom ñetteelu leçon ci li nga xam ne mooy ala imran waaw asa bayaanu linaas wa uddan wa maw'izatul lil muttaqin sadaqallahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim